abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. suñu xadiisu tey mi ngi jëm ci soloy ñaan am solo ci jamonoy koor. Seydina Abu Hurayrata radiyallahu anhu dafa ne suñu sang mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne thalathatun la turaddu da'watuhum, ñetti ñi seen ñaan deesu ko delloo, maanaam yàlla du rejeté seeni ñaan. njëkk bi mu ne as-saa'imu aji woor ji xatta yuftira ba muy doge. ki woor période bi muy woor yëpp sama borom taala dafay nangu ñaanam. am na sax riwaaya ji wax ne ku woor jamono jamuy dog, waa riwaaya ji ku woor ba muy doge la wax. ñaareel bi wal imaamul aadilu, njiit lu màndu. njiit lu màndu nag mën naa nekk ilimaanu jàkk, mën naa nekk borom kër, mën naa nekk ku jiite réew mbaa ku jiite communauté bu mënta doon. bu fekkee ne man koy doxalee nam ko war a doxalee, sama borom taala du delloo ñaanam. ñetteel bi yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne wa da'watul mazlumi, ñaanu ki nga xam ne nii dañ koo tooñ, yarfa'uha allahu, yàlla daf koy yëkkati fawqa al-ghamaami, ba mu kawe niir, daf koy yëkkati ba mu kawe niir. wa yaftaxu laha abwaaba as-samaa'i, mu ubbil ko bunti asamaan, wa yaqulu rabb, borom bi tabaraka wa taala wax wa izzati, maa ngi waat ci sama tedd nga ak sama kattan, la ansurannaka, wallahi danaa la dimbale, walaw ba'da xiinin, donte gannaaw jamono la. maanaa ki la tooñ, dégg nga, moo xam muy léegi moo xam mu yàgg, danaa la dimbale. moo tax tooñ wóoradi, ndax ki la tooñ su dee sax ab yéeféer la, su ñaanee yàlla fa koy déglu te daf koy fayul subhanahu wa taala. xadis ji mu ngi ci jaamiu Tirmidi mi nga xam ne wax na ne xadis ju rafet la. kon ñu ngi déggee ci xadis ji ne ki woor fu mu toll nay def ay ñaan, ndax ñaanam yàlla daf koy nangu. ki dog nag, waaw, ki dog tamit ñaanam sama borom tabaraka wa taala daf koy nangu, ndax ci xadisu Seydina Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas, na yàlla wala leen gërëm, nee na dégg na yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Seydina Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas nee na yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wax na ne inna lis-saa'imi inda fitrihi la da'watan ma turad. inna lis-saa'imi inda fitrihi la da'watan ma turad. dëgg-dëgg aji woor ji jamono jamuy dog kooram am na ñaan goo xam ne deesu ko delloo. moo tax Abdullah ibn Amr bu dog jotaan daf daa def ñaan, daf daan sax indi njabootam gi di ñaan. ibn Abi Mulayka, kenn ci ñi solo xadis ji ne dégg na Seydina Abdullah ibn Amr, dégg nga ci jamonoy dog koor muy ñaan allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. yaa sama borom li ci tur yu rafet yi ak melo yu kawe yi, maa ngi lay ñaan sa yërmande ji nga xam ne yaatu na, ëpp na lu ne, nga baal ma. allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. moo tax ñaan goo fa ñaan rek ñaan ko yàlla yi nangu la. léeg-léeg nga dégg ñu naan la yonent bi daan wax ne waaw zahaba zama'u, dégg nga mar mi dem na, wa tallatul uruq, dégg nga reen yi tooy nañu, wa sabatal ajru insha allah, yool bi sax na wala yàlla na yool bi sax. loolu wér na, waaye du tere it kii wax naan allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. ñu ne ko li ngay def baaxut,
ndax kooku dafa ne yàlla yow rek yaa tax moo war yow kot laa gëm te ci sa wërsëg laa dogee kon nag baal ma li ma jiital ci bàkkaar ak li ma yéexee ñaan bu ko gën a rafet ne yàlla boole ñu nangu suñ koor boole ñu nangu suñ boole jaamu yàlla boole ñu nangu suñuy ñaan te defaral ñu suñuy biir ak suñu biti barakati mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hada wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew